Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produits wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer wala ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil. wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain macha allah la quwwata illa billah allahumma ajma lana bayna alsawaabi walsawaab wa aizna ya rabbi min alzalal rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli allahumma akhrujni min zulumati alwahmi wa akrimni bi nooril fahmi waftax alayya bi maarifati l ilmi wa ahsin axlaaqi bil xilmi ñu ngi nuyu mbokk yi yépp di mbokki ngembe di ko tàmbale ci suñu baay alxaaji Sëriñ Mbàkke Jeng di ci teg suñu baay Ale Jeng ak mboolem mbokk yi teew ci jataay bi ñu ngi leen di nuyu di leen sargal te di leen balu xaq di ñaan yàlla boole ñu jéggan mu mel ni suñ borom tabaraka wa taala dénk nañu lu yaatoo yaatu ci ak mbokk suñ borom tabaraka wa taala ci alquranul karim mu ngi wax ni wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsanan wa bitil qurba wal yatama wal masakin wa jaaritil qurba wa jaaril junub wa saahibi bil janb wa ibni sabil wa ma malakat aymaanukum inna allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur kon borom bi tabaraka wa taala dénk nañu ak bokk ginnaaw bi mu waxee ni jaamu leen ma te bu leen ma bokkaale ak dara lim ci teg rafetal leen jëm ci seeni waajur kon waajur yooyu ci la ak bokk doore daan ci ñëw ci kanam la ko dale ci maam Adam alayhi salaam ak Hawa ba ñëw ci ñun ñi lépp lu ci aju ñu cof ko ngir waxtaan ci wàllu ak bokk suñ borom di wax ci aaya boobu jaamu leen ma te bu leen ma bokkaale ak dara waaye rafetal leen jëmale ci seen waajur yi waaye rafetal leen jëmale ci seeni jegeñaale yi bokk jegeñaale waaye rafetal leen jëmale ko ci yittim yi maanaam jirim yi waaye rafetal leen jëmale ko ci mbokki dëkkandoo yi nga xam ni da ngeen a bokk pénc waaye rafetal leen jëmale ko ci bokk yi nga xam ni sax bokk leen pénc mu mel ni Pakala Kër Nguuda Fandoor Kër Sulay Gelor ñooñu ñëpp di sunuy dëkkandoo di sunuy bokk kenn ku ci nekk am àq bu mu am ci ñun ñu war a rafetal jëm ci moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ko imam Muhammad wax na ko sànq yonent bi nga xam ne nii mooy yonentub yërmande bi boo demee ci mbindum Maodo radiyallahu anhu mu ngi doon wax ni id arada allahu nashatana abana min nuurihi nuura nabiyil alami kooku mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy nabiyu rahma nabiyu tawba waaye nabiyul malhama bu ñu ko waxee day gudd salawatullahi wa salaamu alayhi muy wax ni Maodo ni wax bi suñu boroom bëggee sos ñu dafa jël ci leeram
def ko muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu bind ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu wax ko foofu ci xasiidaam googu nga xam ni wax na ci jaar-jaaru yonent bi alayhi salaatu wasalaam. yonent boobu di wax ni aw tatrudu anhu juan aw taqdi anhu daynan wala an amshiya maa axin lii ahabu ilayya an atakifa fi lmasjidi shahratan ay bi masjidil nabawiya alayhi salaatu wasalaam. yonent bi di wax ni jëf yi yàlla gën a bëgg ci ab jaam mu di ko jëf mooy mbégte moo xam ni def nga ko ci sa mbokkum julit. yow mbokk mi déplacé wu gi nga déplacé wu ngir yëg sa mbokk deret ba ñëw ci buntu këram, na nga xam ni def nga ci moom mbégte mu rëy rëy. kon ci jëf yi yàlla gën a bëgg ci ab julit ci la bokk. kon kenn ku nekk bu ku teew ci jataay bi rek na nga bég te xam ni def nga li yàlla gën a bëgg ci ab julit. mu ni ba tey comme mbokk yemul ci mbokk rek, kii mbokk la sama mbokk la, jang la sant jang laa sant, kan la sant kan laa sant, waaye dimbalante bi ak yi ci aju. mu ni aw takshifu anhu kurbatan, mu ni sa mbokk am njàqare nga fexe ba njàqare loolu denc ci moom, ci jëf yi yàlla gën a bëgg ci ab julit ci la bokk. mu ni aw tatrudu anhu juhan, mu ni nit ki xiif, sa mbokk xiif wala nit ki sa xiif nga jox ko mu lekk ba regg, nee na day ci jëf yi yàlla gën a bëgg ci la bokk. mas naa déglu benn waxtaan bu sëñ Moustapha Dieng doon wax, muy kaf ak kam doon waxal ni ki ma dendaloon tey ci tuur bi day xéewlu gi mu doon xéewlu jéggi na dayoo, di ko tooñ. waaye loolu lépp da di xéewal la yoo xam ne nii ci jëf yi yàlla gën a bëgg ci ab jaam ci la bokk, mooy jox nit ki mu lekk ba suur. mu ni man day yonent bi mooy wax ma ànd ak sama mbokk dox ak moom soxlaam ba soxlaam soosu faju moo ma gënal ma nekk ci sama jàkka ji masjidu nabawiya di fa i'tikaaf lu mat weer. kon ànd ak sa mbokk doxal ko soxlaam dox ak moom soxlaam ba soxla si faju moo gën sax i'tikaaf weer bu mat sëkk te jaamu yàlla gu màgg la ñu koy def ci weeru koor. dox ak mbokk ñu ñëw ci suñu maam Adama alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne bi ko yàlla bindee mu dëkk àjjana ak Hawa, loolu ñëpp xam nañ ko. yàlla am na lu mu ko aaye woon mu def ko ba yàlla dogal mu tàbbi ca jëf joojale def ko. mu ni hubutu Adama wa Hawa yansilaani ilal ard, wàccug suñu maam Adama ak Hawa ñoom ñaar day wàcc nañ ci kaw suuf. wa binaay baytil haram, waaye ginnaaw bi Adama wàccee ci kaw suuf am na lu ko yàlla sant muy tabax lële di kaabatul haram. mu ni kaana Adam alayhi salaam xasiinan, moom nekkoon na day ku amoon kersa ak njàqare, yanisan découragé lool, gaadiban an nafsihi. Adama nag mere woon boppam lool. lu tax mu mere boppam? li annahu asa rabbahu, ndax mooy na boroomam ci tooñ gi mu ko tooñ ginnaaw bi mu defee li ko yàlla tere woon. nee na walam yuti'ahu, te moom Adam topput woon boroomam tabaraka wa taala, lam yanja fi ixtibaarihi l awal, maanaam examen bu njëkk bi mu ko yàlla defaloon maanaam amu ci woon succès. wa xasara makaanuhu, moom mu perte makaanam maanaam palaasam. wa saara fi mawjihi majhul, mu daal di mujj nag wàcc ci barab boo xam ne nii barab bu ñuy wax même inconnu lañ ko mën a wax, bu mu xamul, xamu fa dara, xamu fa kenn mën nañ ni ci kaw suuf. mu ni waaye ban suuf la maam Adam alayhi salaatu wasalaam wàcc? yaqulu al-Qurtubi fi tafsiri al-mashhur bi ismi tafsiri Qurtubi. imam Qurtubi mu ngi wax ni mu ni ihbata Adama bi sirindib fi Hind bi jabali yuqaalu lahu Buz. imam Qurtubi mu ngi wax ni Adam mu ngi wàcc fa la ñuy wax Inde ci montagne bu ñuy wax Buz, ci suuf bu ñuy wax Sirindib. ànd ak lu mu wàccee am na ñu doon posé question Adama bi muy wàcc ci kaw asamaan di ñëw ci lan la jaar, waaye Adam mu ngi ànd ak ngelawu ajjana laxasu ci garabi ajjana yi ba cëpp fa la ñuy wax Inde. kon noonu la Adama alayhi salaatu wasalaam wàccee ci kaw suuf. fa alaqa bi sajariha wa awdiyatiha, ànd ak
waadi yi nga xam ni moom la àjjana am ci la jaar ba cëpp fële ci Inde. ñu ni Adama alayhi salaam wa kaana sahaabu yamsahu ala rasihi Adam dafa njooloon njool goo xam ne nii nee nañ bu daan dox sax lii di niir yi da daan laal bopp bi mu ñaan yàlla tabaraka wa taala mu wàññil ko guddaay boobule ndax xawoon naa am dérangement ci loolu le yàlla def mu wàññeeku ba ñu ni la juróom-ñaar fukki xësab ci la Adama tolloon wa Hawa ñu ni fu mu wàcc ñu ni Jidda fa la ñuy wax Jidda ca Makka fa la Hawa wàcc Ibn Abbas mu ngi wax fa jaa fi talabi Hawa moom Adama bi mu jógee Inde nag ngir wër kan foofa la dox ak mbokk tàmbalee mu wër kan kii di Hawa mu ni saa su Adama yëkkatee ab jéego teg mu nekk ab dëkk mu yëkkati beneen teg mu nekk ab dëkk ba mu egg fële ca Jidda ñu ni foofee fan la dajeeg moom fa ñuy wax Musdalifa fa asdalafa fa taqaaraba wa taqaddama fa taqaaraba mu ni saa su jegee mu gën a jege ak Awa waaye ñu ni fan la ñu dajee gisante mooy fële ca Arafa mooy Arafa moo tax ñu tuddee ko Arafa nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi doon wax ni alhajju Arafa kon ay secret nga fa yu màgg a màgg kon dox ak bokk foofu la jógee ci maam Adama alayhi salaatu wasalaam waaye ñëw ci alquranul karim ci li nga xam ni mooy maanaam sànj yi nga xam ni moom la yàlla teg ci alquran ngir ak bokk ak dagg ko ak yi ci aju qaala jalla wa ala fa hal asaytum in tawalaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladina la'anahum allahu fa assamahum wa a'ma absaaruhum afala yatadabbaruuna alquran am ala qulubihim aqfaluha mu ni yéen ndax da ngeen a bëgg a nekk ni da ngeen di maanaam bew ci kaw suuf di yàq ci kaw suuf di jëw ak yàq seen deri mbokk loolu day ci li yàlla gën a bañ la mbokk nee na ak dagg seen diggante mbokk yi bàyyi sa mbokk waxatoog moom defatoog moom demalatoo ko dikkalatoo ko kooku day yonent suñu borom tabaraka wa taala mu ngi wax ci alquran nee na ñooñu day xanaa dañoo mujj sax tëx duñu dégg dëgg wala ñoom dañoo gumba duñu gis ak jub kon mu ne ndax yéen du ngeen xalaat lii di aaya alquran yi wala seen xol yi dañ ko kastare an abi hurayrata radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man ahabba an yubsata lahu fi risqihi wa ansha'a lahu fi asarihi falyasil rahim mu ni képp ku bëgg yàlla yokk saw fan wala mu yokk sa wërsëg nee na del dox ak bokk kon ci sabab yi tax yi nga xam ne nii mooy nit ki dina gudd fan ak dox ak bokk ci la bokk Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doon jox benn wasiya mooy ndénkaane muy wax ni yaa ayyuhal muridu wasiya boobu boo ko déggee maanaam dina tax nit ki mën a rafetal ci bokkam ci ñi ko mag ci ñi ko gën a suufe ak ñooñu ñëpp te muy ndigali suñu borom tabaraka wa taala sëriñ bi doon ko def ndénkaane bu mu joxoon sëñ Abdourahman muy wax ni yaa ayyuhal muridu mu ne yow taalibe bi ahbib li kulli muminin nee na yéeneel mbooleem jullit maa tuhibbu li nafsika li nga yéene sa bopp nga yéene ko mbooleem jullit tudxilul jannata di nga dugg àjjana bila xisaabin ci luñ la dul compte duñ la xisaab wa akrim na nga teral adday fa gan wa in kaana fasiqan nee na donte ni gan gi sax ab kàccoor la nee na bu ñëwee na nga ko teral sëriñ bi ma wax loolu waa du na nga ko ñaanal na nga ñaanal li walidayka say waajur baada kulli faridatin ginnaaw farata bu nekk nee na na nga ñaanal say waajur nee na wala taxsud yow day taalibe bi yow jullit bi maa ngi lay dénk na nga moytu kañaan nee na bul kañaane kenn minal muminina ci jullit yi fa innal xasuuda nakab añaan la yasuudu du nekk ab sang mukk wa in zalamaka ahadun mu ni bu la kenn tooñee
minan naasi ci nit ñi fa'fu anhu nee na nanga ko baal te yàlla rek tax wala tantasir nee na bul fayeeku wala tad'u ilayhi bul ko ñaanal yàlla ak alkaneek jéggal ko rek mu dellu ni yaa ayyuhal muridu yow taalibe bi wa bajjil nee na yow taalibe bi kullu man kaana fawqaka fa akrimhu képp koo xam ni moo la féetee kaw mooy mag nanga ko teral nanga ko jox ciru mag wa bajjilhu nanga ko màggal de wa kullu man kaana duunaka ku la féetee suufit nee na farhamhu nanga ko yërëm waltuf na nga ñeewante ko bihi ci moom wa kullu man kaana misleka képp ku tolloo ak yow nag fafxalhu lahoo misla ma tafxalu li nafsika nee na nga ko def comme ni nga def sa bopp comme ni ko hadis ba waxe woon nee na ngëm yàlla daal mënta mat lu dul dangaa yéene sa mbokk mi li nga yéene sa bopp mu ne haata axirul wasiya mu ne lii day mooy mu jóg ndénkaane li fa in tastaamalta nee na boo ko jëfee day bi haa ci ndénkaane loolu nee na boo ko jëfee ne tan ju di nga mucc fii daaree ni ci ñaari kër yi mooy àdduna ak alaxira mu ni watanal danga am jamia ma tatlubu mboolem li ngay sàkku di nga ko am fii duniyaa ci àdduna wal axirati ak alaxira mu ni mu teg ci razaqana allahu wa iyakum xusnul xaatima yàlla nañu yàlla wërsëga gële ak yéen maanaam mujj gu rafet amin ya rabbal alamin bi jaahi Mustafa ci barkeb Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñu ñëw ci ak bokk ba tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu gàddaayee Makka dem fële ca Madina mu fekk fa ñan al ansaar moo doon aws ak xasraj yàlla tabaraka wa taala ci seen ndimbal seen njàmbaar seen baax bëgg diine bëgg yonent bi jàppale ko moo tax suñ borom tabaraka wa taala tudde leen al ansaar mooy jamu nasr mooy mbooloo mi nga xam ni dañoo ànd boole seen doole boole seen bëgg-bëgg seen pas-pas seeni alal ak seen temps lépp jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak l'islam ngir mu jëm kaw loolu moo tax yàlla tudde leen ansaar yonent bi mu ñëwee ci ñoom ñëw Madina ànd ak muhajirin ñu ñàkk lépp bàyyi seen alal yi seen tool yi lépp ñëw Madina amatuñu dara ndax lan l'islam taxaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xikmaam nekkoon nañ juróom-ñeent fukk mu daal di jël ansaar yi am nañu ay alal ñu ngi ci seeni kër ñu ngi ak lépp ñee ñàkk lépp mu daal di ci xikmaam boole leen bokkale leen juróom-ñeent fukk lañu mu jël benn ansaar boole kook muhajir ñu nekk bokk mu nekk ay bokk di dimbalante di sax donnante bi ci gën a na ràññeeku ki ñu doon wax Abdurahman ibnu Awf ñëpp dégg nañu aw turam ak keneen ki ñuy wax Saad ibnu Rabia ni ko yow Abdurahman man bokk naa ci waa Madina yi lansaar yi gën a bari alal ñëwal ma xaaj sama alal ñaar am naa ñaari soxna xool ci ki la ci gënal ma fase ko mu jël idda ba iddaam jeex nga takk ko ndax sa dund gën a yéwén mu ne ko barakallahu laka fi malika wa ahlika yal na yàlla barkeel sa alal ak sa waa kër waaye dullu nii ala suuq tegtal ma marché bi booba marché Banu Qaynuqa ca lañ daan dugge mu tegtal ko marché ba wax ko nan la ñuy yaxantoo loolu lépp ci xeeti ndimbalante la bokk mooy jàngal nit ki métier jàngal ko xam-xam won ko yoonu liggéey yooyu yëpp ci xeetu ndimbal Abdurahman di fa yaxantu lu néew mu ñëw ci yonent bi suba teel ami mandarga yonent bi ko ni ko lu xew dangaa takk soxna mu ne ko waaw ñaata nga ko may mu ne ko rubu dinaar loolu lu ko waral mooy dimbalante ci mbokk nga xam ni ñoom dañ doon donnante ci seen biir walees zawil arham te yàlla tabaraka wa taala bi mu bindee ak mbokk indi ko ba ci asamaan bii nga asamaanu àdduna bi mbokk daa jooy mu ne ko yow mbokk lu tax ngay jooy mu ni dama ragal nga wàcce ma ci kaw suuf ñu dagg ma mu ne ko wàccal ci kaw suuf ku la dagg ma dagg ko ku la jokk ma jokk ko xoolal rek diggéeb yàlla inna wa'dallahi haqq diggéeb yàlla day dëgg la yàlla lu mu diggee dina ko def mu ne ko ku la dagg ma dagg ko ku la jokk ma jokk ko wàccal mbokk wàcc ci suuf léegi xoolal léegi ci histoire bi xikma bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokkale muhaajir yi
ak lansaar yi ñuy donnante walees mbokk jegeñaale suñ borom waxan na mbokk wàccal léegi nag bi ñuy donnante di donnante ba xaswatu badr keroog geeru badr ci la aaya wàcc ni wa ulul arhami baaduhum awlaa bi baadin fi kitaabillahi min al muminina wal muhajirin yàlla ni ko yow yonent bi li nga def rafet na lool waaye day ñii bokk deret ñoo gën a yey ci donnante walees way julit yi nga boole ak waa lansaar yi kon yàlla lam digoon mbokk def na ko lépp lu nu yàlla dig nañ am yaqin ni loola luy am ëllëg la nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te rafetal ko kon li ñu mayen ci waxtu jeex na ñu ngi nuyu tey baalu àq ñëpp subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer boole kook son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole kook location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil